xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Omar Ba di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal daal di féetewoo ci télévision bi di Walfadjri yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne bu ëtt politique bi ci réewu Sénégal continuer di am ay tension ñu ko waral du ñenn ñu dut ay chroniqueur yoo xam ne amuñ benn qualification pour daal di nekk ay chroniqueur si li ni mel kii di Omar Ba ne déjà pour nga daal di nekk akub chroniqueur da ko war a daal di jiitu nga daal di nekk akub journaliste ba noppi ne boo nekkee akub journaliste dinañ la daal di xamal foo war a daal di xam ak kàddu yoo xam ne boo ko yëkkatee yoon day daal di dal sa kaw ne dinañ la daal di jàngal genre journalistique si yi nga xam ne moom nga war a daal di amalee sa chronique te doo ci amal benn dérive waaye nag ne réewu Sénégal lu bizarre moom mooy que ne da ngay gis benn garabu koo xam ne dafa daal di neex làmmiñ rek te tamit lu muy wax day arrangé vidéo boobee tas ko ci réseaux sociaux yi ba ñëpp di ko daal di seetaan te ne lu leer ba am moom mooy que ne ñu mel noonee ñoom ñooy amal ay dérive maanaam wax loo xam ne waruñ koo war a daal di wax te ne li ni mel moom moo sabab ba tey ba suba tension politique bi chaque jour bu ñu xëyee muy gën a daal di yokk. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.